bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi shawi ridwan wa tamkin sihatul jismi jotaay bi njàngalee wér-gi-yaram asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di nuyu Serigne Ousmane ak mboolem borom xam-xam yi ñuy seqal jotaay bi ak ñiy déglu ñëpp di leen ñaanal jàmm ak tawfiq di ko sàkku ci yéen. ñu dikk tey nag ci wàllu laaj ay fàttale yuñ ciy def akub tënk bu gàtt rek ci fukki mbir ak ñett yi nga xam ne laaj moom lay def ci nit ki, maanaam moom lay jariñ. ñu indi ci fukki njariñ ak ñett yoo xam ne bokkul nag ak fukki xeet ak ñeent yi nga xam ne dafa jëm ci wàllu cancer te laaj du ko faj, ndax laaj lu bari ay njariñ la. waaye tey danañ ci indi fukk ak ñett yooyu tamit ñu xamaale ne limaale wuñ ca nag fukki xeeti cancer ak ñeent yi nga xam ne laaj daf koy faj. maanaam laaj day faj cancer nag lu bari ay façon la. dangay dégg cancer yu deret bokkut ba tey. cancer yu der fi muy dal ci nit tamit bokkut. am na fukki façon ak ñeent ci xeeti dali ni muy dal nit moom wàllu cancer. yooyu yëpp tamit sax na ci xam-xam ne laaj da koy dindi. ba tey li maali woon ci fukk ak ñett yooyu ñu bëgg a lim pour wan leen solo su laaj am. dañuy wax ne coono yi nga xam ne dafa yàgg ci nit ba am ëpp ñaar fukki at wala lu ko gën a bari wala lu ko gën a néew nga xam ne day mel ni coono loo xam ne dafa dem bay sax ci yaramu nit ki, coono yooyu tamit laaj da koy dindi. waaw te yooyu bokkul ak fukk ak ñett yi nga xam ne moom laa bëgg a lim ci njariñu laaj ci tënk bu gàtt. laaj tamit ñu xam ne lu saxaaba yi fonkoon lañ ridwanullahi alayhim ajmain. moo tax ñu jàng xadis danga gis xadis yoo xam ne yonent da koy wax ci wàllu laaj, maanaam di waaye ne ku lekk laaj bul julli si wala bul ñëw ci jàkka ji, ndax booba moyens yi nit mënoon utiliser pour mën a seetal gémmiñam pour mën a mucc ci autour maanaam ci nget gi yombut, te ngetug laaj dafa mën a déranger nit. te comme yonent bi dafa doon jàngale civilisation, ndax civilisation yëpp l'islam a ci gën. wàllu set, wàllu jox nit ñi seen àq, ba ku lekk laaj te mënoo setal sa gémmiñ bu ñëw ci jàkka ji pour nga bañ a déranger nit ñi julli. ndax boo yoree nget goo xam ne kiiwut xëy na yow mën nga koo supporter, waaye nag nit ñi tamit dañu am xàq ci joo leen war a jox. waaye saxaaba dañ ko fonkoon ba dañ ko daan lekk lu bari. am ci ñoo xam ne daan bàyyi bay waaje ba julli ba noppi door ko jëfandikoo comme amuñu moyen dëgg, ndax léegi moyen bari comme pad yi mën a jëfandikoo ci xeetu gémmiñ yu bari léegi dafay yomb, te booba xëy na yu bari bu amee tamit yombutoon. moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam da daan wax ne man akala min haasihi sajarati fala yaqrabanna masjidana, wala mu ne wala yuzalliyanna maana, ku lekk ci garab gii muy laaj bul ñëw ci jàkka ji wala bul julli si, bul bokk ci julli gi, ndax booba nget gi lay bañ mu déranger nit ñi. waaw mu déranger nit ñi. moo tax leen ci saxaaba yi nga xam ne daañu bëgg lekk laaj lor foofu rek la tege woon. kon ci mbirum xadis mën nga cee lim ay xadis yu bari lu ëpp ñaar ak ñett ba ñeent yu wax ci wàllu laaj ak fonk gu ko saxaaba yi fonkoon ba daa ko jëfandikoo lu bari ba yonent bi di leen wax ci wet googu lu jëm ci loolu. mooy wane ne daal kooku mënut a ñàkk a lekk tamit boo ko lekkee comme pour ñu mën a fexe ba nget gi du la topp pour mu dañ du yomb bul julli si wala bul jege jàkk ci. loolu suñu demee ci téere xadiis yi nga xam dafay jàngale wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ngeen ko fa fekk mu bari ca lool. boo demee ci Riyaadu Saalihiin bi imam an-Nawawi daa ko ci fekk wax ji may wax. nga dem ci yeneen téere xadiis yi ba ci Muxtaarul Ahadis wala ci téere imam Suyuti ci yi muy jàngalee da nga fa fekk wax ji may wax.
waaye mbokk yi laaj bi ma bëgg a jàngale ci ay njariñam fukk ak ñett yooyu pour ñu bàyyi ci xel, ndax cancer yi ngay dégg yëpp bu fekkee nit kaa ngi jëfandikoo laaj du ko dal, te su ko dalee bu koy jëfandikoo mën naa wér. ba tey boo gisee nañu ko jël dëgg boole ko ci faj mi ci hôpital yi dëgg su boobaa nit ñi dañuy wér. te ordonnance yi xam nga rek Afrique fii tubaab yi ni ñuy reyee waxtu wu ne dañuy jox africain ñuy jëfandikoo yoo xam ne dafay delloo seen wér-gu-yaram gannaaw di delloo seen économie gannaaw ngir lan seen ordonnance yi man seen garab yi mën a jar, ak tamit du ñu xalaat du ñu amul wér du ñu am alal. moo tax lépp lu xam ne dem nañ ba xam ne day faj gu wér suñ koy jëfandikoo ci garab yi tamit tuuti la cay doon la cay am baax du jañ dara. waaye su leen neexoon tey feebar yi ngeen dégg mu taxoo fi, waaye nag économie mondiale al iqtisaadul alami bi nga xam ne dafa am lu muy doxe loolu moo indi wàllu wéradi yu bari yi dégg. bari na ci wéradi yoo xam sax dañ koo garaawal ba fekk du dara, dañ koo garaawal ngir publicité ngir seen garab mën a jar. comme ni mu amee ci wàll yëpp ci wàllu faj ci wàllu xeex yi ngeen di dégg ci réew yi yëpp mbirum économie rek la mondial bi ci la tege lu la neen. ma ñëw ne ci wàllu fukk ak ñett yooyu nga xam ne ci ay njëriñ laaj am na ko. bi ci njëkk mooy kii jëfandikoo laaj nag ba ca gën mooy boo xëyee nga jël benn tracé nga fajat ak ba mu sew nga xam koo tuctur boole koog lem piir genn ku du lem piir. lem nag mbokk yi moom footu la gis ñu koy jaay, waaye nag piir bi moom lu jar a bàyyi xel la, ndax lem piir képp day faj rawat na soo ko boolee ak laaj. lem moom fu mu doon piir nga di ko jëfandiku da nga gis lim la jariñ ci tàng-tàng bi diwdu ngay sori fenn. kon li ci gën ci wàllu jëfandiku laaj benn tracé laaj nga fajat ko xaw ko tuuti boole ko genn ku du lem. bu fekkee mag la mën na jëfandikoo benn suba benn ngoon, bu dee day ëpp ci moom mën nañ koo xaaj ci digg bi nga xaaj tracé laaj bi ci digg bi feete ko boole ko kuddug lem ci suba gi, su ngoonee ngay boole ko jëlaat benn xaaj boole ko kuddug utaat benn xaaj boole ko kuddug lem jëfandiku. loolu yoon woowu laa wax ni am na nag yeneen i xeet yoon yu ñuy jëfandiku ci wàllu laaj yoo xam ne dafay jariñ. ba tey ku mën a jël tracé bi noonu rek tuytu ci sàqam ni am nañu ko mën a wànne noonu, am ñoo xam ne loolu day jafe ci ñoom, ba tey mënees na ko togg. ala kulli xaal daal yoon bi nga xam ne moo ci gën a gaaw mooy nga jël benn xaaju tracé laaj nga tucc yoo feete ko boole ko kuddul lem suba su ngoonee nga jël benn xaaj boole ko noonu nga xam ne bis bi benn tracé nga ciy jël doone sëkk ci laaj. njariñ yi may wax muy fukk ak ñett yi yàlla dal na ci dimbali. bi ci njëkk mooy ñi nga xam ne dañoo bari li ñuy tisool yi, dañoo am problème mu bakkan nga xam ne seen bakkan day sotti ndox, waaw dañuy tisool yi rek soj def leen a yàpp waaw ñooñu suñ koy jëfandikoo loolu day saafaraw. bi ko ñaareel mooy ñi nga xam ne fuñ toll dañuy ñàkk a nekk wala ñu gaaw a tiit, bari lu ñu tiit lool wala ñuy ñàkk a nekk, waaw ñooñu tamit suñuy jëfandikoo laaj loolu day tuxu day deñ ci kàttanu suñu borom. ba ko ñetteel xeeti feebar yi nga xam ne dafay bàyyikoo ci colon yi, buddit colon daf koy def moo xam colopathie la wala yooyu, wala wàllu saan nga xam ne yëpp feebari biir la, ba tey bu nit ki jëfandikoo laaj loolu day deñ. ba ko ñeenteel mooy problème mu diabète, ñaam diabète suñu jëfandikoo laaj tamit day dem ba diabète boobu day wér, parce que laaj bokk na ci yi segg deret yi koy raxas, ba pare baax ci yeneen ak yeneen, baax lool ci pancréas bi. bi ko juróomeel mooy ñi nga xam ne fu mu toll seen nopp day riir wala muy xasan, mën nañu jëfandikoo laaj wala sax ñu tucc ko ba am ci tuuti ndox di ko toqal ci nopp bi, loola lu ca baax la léegi tey loola dañ. bi ko juróom benneel mooy ñi nga xam ne dañoo bari cholestérol, waaw seen yaram dafa bari garis, dañu jël poids boobu ñooñu tamit ba tey suñuy jëfandikoo laaj loolu day dañ. bi ko juróom-ñaareel mooy jigéen ñi tollu diggante nga xam ne dañuy tiit ak
xalaat yu bari yeeg yooyu yëpp wala jafe-jafe yi nga xam ne ëmb nga koy am suñu ko jëfandikoo loolu yàlla na leen ci musal. ñi nga xam tamit dañoo am feebaru xol wala ñu ragal ci seen xol problème cancer suñu jëfandikoo laaj mi dañoo xam ne day dugg ci xol faj ko ba mu wér te du fa yàq dara loolu la ñu wax ne laaj moo koy def kon lu am solo mooy juróom-ñetteel bi. ñi nga xam ne seen junni day faral di fut seen siiñ yi wala ñu am jafe-jafe wàllu bëñ ba tey tamit suñ koy jëfandikoo wala sax seen yaram di am ay tuppentaan wala ay socc wala yooyu bu ñu jëfandikoo laaj wala ñuy tuuti laaj di ko ci diw loola day dañ. ba tey ñi nga xam ne dañoo am problème mu der waaw wala ay picc kanam ba tey mën nañu tuuti laaj la cay génne ci ndox ñu koy diw ci seen kanam googu wala ñu koy boole diw olif di ko jëfandikoo ba tey loolu tamit day deñ. fukkeel bi ak benn mooy ñaam problème mu yàq waaw problème mu yàq yuy métti ñuy jëfandikoo laaj loolu ci baax la ci wet googu suñu boole ñaar yooyu rek laaj ak lem léegi tey loolu suñu borom saafara ko. fukk ak ñaareel bi ñi nga xam ne dañuy am problème bopp yu métti saa bu ñëwee seen bopp di métti ñooñu tamit nañuy jëfandikoo laaj soo xëyee rek nga jël benn xaaj trace laaj tuuti boole kooku dugg lem wala nga jël benn trace laaj boo ko mënee lekk noonu ba tey baax na boo mënta lekk jëmmi trace bi yëpp tamit nga xaaj trace bi ci digg bi tuuti ko jëfandiku ba tey ñi nga xam ne problème bopp daf leen yàpp ba tey laaj boobu nga tuuti ko ba am ci tuuti ndax boole ko diw ko sa bopp bu dee bopp biy metti bokk na ci yi nga xam ne ba tey da koy faj. ba tey ñi nga xam ne dañu am biir yu solu air ba tey suñu jëfandikoo laaj boobu ak lem boobu ba tey loolu day deñ waaw. ak yeneen yu bari yoo xam ne ci ndox la waaye fu ko ñett yooyu ñu ci lim koo xam ne boo xëyee nga jël benn trace laaj soo ko mënee bu dee day ëpp ci yow nga xaaj trace ci digg bi nga boo ko genn kuddu lem waaye nag na nekk lem original bi yii ma la wax day deñ ci kattanu suñu borom. boo amul lem bi tamit nga xaaj trace laaj bi ci digg bi jëfandikoo nga jël benn trace bi ñaar yooyu boo ci def baax na ki jël trace bi ki mën a jël trace bi ñu ko jël ki mënta jël trace bi mu xaaj ko ci digg bi loo ci def rek fukk ak ñett yi ñu lim bokkul nag ak yi ma waxoon ci wàllu cancer yële moom façon yooyu bokkul tamit ak coono yu yàgg yi nga xam ne day dem ba nit ki day mel ni mën a fatiguement général yi nga xam ne dafa dappetu dafa dem bépp sax ci yaram nit ki suy jëfandikoo laaj boobu loolu day dem ba deñ ak yeneen yu bari yoo xam ne tamit limaale mu ko ci. bi ko ñaaree ci beneen mbir bi ñu bëggoon a wax muy vitamine E ak vitamine E lu am solo la ci dundu nit ki ba tey lu nit di yëg ci yaramam fekk du feebar waaye daf koo manqué su ko manqué nag te wutul lu ko renforcer ci yaram yi mën naa dem ba feebar yooyu muy yëg wala mu koy xelmati mën naa ñëw ci moom. bokk na ci manque vitamine E li muy waral ci yaramu doomu aadama mooy ñàkk deret wala nit ki deretam néew ay ferñeent bokk na ci nit ki ñàkk mën a nekk ci benn mbir su demee ba pour sax ci mbir daf koy jafe rek loolu fi mu ne da ngay dem nit ñi di ko tuumaal lu nekk waaw fekk dara lépp ci yaram laaj parce que nit li ko composé muy yàpp wi ak deret ji ñoo ci maanaam deret ak ndox ko composé te loolu ñooy dundal yaram wi ñaaree na la koy dundal mooy xeeti ñam yi ñuy jëfandikoo su yooyu manqué nit ki mën naa yëg ci yaramam lu nekk mën naa melokaan wu nekk te fekk na ñu koy tuumaal yu bëri fekk na wéri di yaram képp la du rab du jinne du saytaane du ay def du dara te boo ko gisee ci nit rek léegi dañuy tuumaal ko dara fekk dañuy lor nit ñi yu bëri te nit ñaa ngi ciy jaaxle di ko jàppe lu nekk fekk wéri di yaram képp la koy fay mën a ca marché ba boo amee téeméer am ko waaye yaram mu manqué vitamine E mën naa tax nit ki pour mu sax ci mbir daf koy jafe xel mi wala yuur gi dootul toog waaw dafay perdal kon ñu bàyyi ci xel. bokk na ci manque vitamine E li muy waral mooy der bu wow nit ki day jëkk rek deram wow maanaam yaram bi ne jàgg noonu rek wow benn du tooy kon yaram pour mu ni mu war a tooyee su manqué vitamine yi tooyaa boobu day dañ fu baa nag mën naa indi yeneen wéradi
bokk na ci manque vitamine E dana waral ñàkk karaw wala boog nit ki karawam di ruus wala am karaw jafe ko. bokk na ci manque vitamine E mooy làpp, nit ki du am day lekk mën nay lekk mais du ko jariñ dara, yaram yi day néew doole, day làpp, day wow pour mu yaramam fees daf koy jafe. waaw nga xam ne boo xoolee për gi wala fu nekk rek da ngay gis moo ko noonu rek làpp noonu mel ni comme ci des. bokk na ci manque vitamine E mooy gis bu leeru, nit ki su yaram manqué vitamine mën naa tax sa gis bi dootul leer, mu jàpp ne dafa am problème mu bët wala fu mu dugg fa, fekk na yaramam moo manqué vitamine E. na saytu ñam yi muy lekk wala ya nga xam ne ñoo koy renforcer ci yaram wi. bokk na ci manque vitamine E mën naa waral nit ki am ay góomi biir, maanaam lu mel ni cancer wala yooyu dal ko. bokk na ci manque vitamine E bu manqué ci nit ki mën naa tax bu dee góor njaboot du ko yomb, bu dee jigéen noonu, te fekk yépp manque vitamine E la. kon yii manque vitamine E daf koy waral. waaw muy juróom-ñetti mbir yoo xam ne su nit ki manqué vitamine E mën na koo waral. juróom-ñetti mbir yi tamit am na yeneen yu koy waral, waaye vitamine E tamit manqué ko bokk na ci waral juróom-ñetti mbir yi ma fi lim. waaw li njëkk mooy manqué deret, wala bi ko ñaareel mooy ñàkk a mën a sax ci mbir, bi ko ñetteel mooy der bu fendi bu wow ñàkk a tooy, ndax der bi dafa am mu koy suuxat comme ñax mi ngee seen muy sax ci suuf si, su tawee mu sax nga xam ne taw bee koy tax mu sax. yaram tamit dafa am mu koy dundal, su ko manqué nit ki der bi day wow, day fendi. waaw bi ko ñeenteel mooy ñàkk karaw guy ruus wala muy damm. bi ko juróomeel muy nit ki làpp wow nga xam ne du am kii, maanaam day làpp, foo ko fekk rek day mel ni ku lekkut. waaw bi ko juróom benneel mooy gis bu leerut, nit ki bëtam lëndëm. bi ko juróom ñaareel mooy problème mu cancer. bi ko juróom ñetteel mooy problème mu njaboot. kon juróom-ñetti yi su nit ki manqué vitamine E mën na koo waral ci moom. vitamine E nag ñam ñi mu bari, ñam yi nga xam ne boo ko jëfandikoo mën naa renforcer yooyu, mooy lu mel ni bu dee ci wàllu fruits yi, lu mel ni mën ngay jëfandikoo lu mel ni banaana, lu mel ni orange ak yooyu noonu bu dee ci fruits yi, ba ci pomme ba ci yooyu yëpp. bu dee ci légumes yi lu mel ni carotte, lu mel ni batanse, supame, nawe, jaxute yooyu. bu dee ci wàllu garab yi ñu xam nag lu mel ni buy yi ñuy jëfandikoo lu mel ni déem, sumpu ak yeneen ñu ngi nuyu ñëpp siyaare yëpp. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.